koo fi joxoñoon jël Kamil teg ko na ko waatal ci yàlla ni Ousmane Sonko dina dem ci élection ñi ma woo ci dóor parce que doxinu bu tax Ousmane Sonko di dem ci élection yi doxewoo ko jamono ji laa la wax kuñ fi tegaloon Kamil wala bible wala loo gëm ne la kaay waat fii ne Ousmane Sonko dina dem ci élection yi doo ko dóor wala boo ko dóoree da ngaa ñime yàlla parce que doxewoo ko waxeewoo ko jëfeewoo ko nan la un leader politique bu nit di yaakaar mu teg projet ñi di wax ci des années benn doomu aadama ñëw tëj ko ci kaso bi dëkk bi ne tekk dootuñ fi jóg ba pare di interdire ay marche di interdire ay manifestation man balaa maa dee sama xol bi di xotteeku nit yi bañ a xeex taxaw ne non Macky Sall mais ça va il faut gis nañ respectante quoi man bëgguma ko ma yab xam nga lan mooy bëgguma ko ma yab magum jëmm laa mënuma toog di xeex ak nit ñëw taxaw di fooyee sama xel sa waay boo bëggee xeex dañuy xeex boo bëggul xeex nga may ñu jàmm munoo ñëw déposer pour marche ñu rejeté la ko nga ne non lool sant naa ci yàlla luñ ma ko rejeté la parce que Macky Sall xeex lay wër kon lan moo tax ngay demandé lan moo tax kon ngay demandé bu la wóoree ni yow bu ko kon yow marche bi tollu la fenn lu ngay demandé di marche ba ñu tere la ko kon kay nga bëggoon marche ñu tere la marche bi nga bëgg a wiiri naan non man lii sax moom a gënal parce que moom daf ñuy provoqué kon tey ngay doog a xam ne daf ñuy provoqué c'est que lañu respectante quoi gars yi dañuy jóg pour xeex bëgguñu xeex ñu ne bëgguñu xeex ñu assumé ni ñun bëgguñu xeex ñëpp xam ne ñii bëgguñu xeex ñëpp xam ne ñii dañoo bëgg a négocier ñu dem nag dox ci yoonu négociation dem jooy ci kanamu Macky Sall raam ci njëkk ne ko may ñu ngir yàlla sarax ñu ngir yàlla parce que la lutte seule la lutte libère buñ ko mënul ñu dem ñaani parce que li ñuy def ni kenn xamul lan la comme ay kakatar ñaanuñu xeexuñu bu la wóoree ni boo dugalee pour demande pour def sa manifestation ñu refuser la ko nga ne man loolu moo ma gënal qu'est-ce que cela veut dire après vous retournez pour nous dire que nañ dem jël ay sabar nañ dem jël ay riiti takk ci ay dama ne hey depuis bu ñuy dóor kese yi boobu ba léegi lan la changé soyons sérieux les gars bu ñu yabante Sénégal dañ ko bokk fi kenn gënu fi kenn nay ba taxaw di foowee nit yi di caaxaane nit yi yor seen discours di n'importe quoi ñun ci xeex la ñu nekk qu'on se respecte qu'on se respecte fi kenn gënul kenn nday kenn lekk fi lu war a gën a mun a foog ni yaa gën a yàggu nit di leen caaxaane ñaata yoon lañ fi tëgg ñaata yoon lañ fi dóori sabar ñaata yoon lañ fi keseng qu'est-ce que ça a changé ñi ñuy woowaat yi génn leen marche bi sottiwul Macky Sall lank ne marche du fi am ñu ne nañ leen dem jëli sabar nañ leen jëli riiti takk tukk si ngalam man dëkk la riiti ak tukk si ngalam ak i sabar libéré man dëkk la tama libéré soyons sérieux bu la wóoree ni boo dugalee ñu rejeté la nga dem toog lem lem sa genn bul dugalati un pays ne se libère pas ci ay xalam ak tukk si ngalam mel ni koy feete soyons sérieux affaire yu ragal lañ commencé di wane nii jamono ji affaire yu reculé lañ commencé di wane jamono ji fu laa jaay Dakar mbaa ma ñam jeexal ko mbir yi mi ngi bëgg a ëpp loxo mi ngi bëgg a ëpp loxo depuis kañ Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi depuis kañ Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi ñii buñ demee ba naan dañuy tegal ay seen ni benn candidat c'est parce que Ousmane Sonko moo nekk ci kaso bi ñu ngi koy jëw Ousmane Sonko ñëppoo ko jëw
Ousmane Sonko Macky Sall nga koy jëw peuple ba nga koy jëw parce que bu Ousmane Sonko toogee ci lalu hôpital ñu koy jami perfusion ñuy toog ci ginnaawam peuple bi taxaw di xool gars yi di def li ñuy def ñoom di ñëw di jëm ci ñoom ñëpp taxaw def tekk ci réew mi ñu ngi koy jëw de wallaay ñu ngi koy jëw am na lu ko naxari de am na lu ko metti te bu amoon doole dina ne wërëj jóg laa wax ban ñu ray ko mu génn dina génn ci réew mi wala ñu ray ko parce que lii kenn xamul lu mu nuru et jusqu'à quand ça là jusqu'à quand noppi gi ba kañ toog def tekk bi ba kañ ngeen jëm ba fan ngeen jëm foo leen jëm à 5 mois des élections même 4 mois sax je peux dire 4 mois tey parce que mois de février mois élection bi la à 4 mois des élections ñu ngi septembre octobre novembre décembre janvier et février mooy élection donc à 4 mois des élections les gars à 4 mois des élections Ousmane Sonko ngi ci kaso bi